nak jam formation youtube ali vision kay pay mak again ci benen vidéo té dañu ñëw ngir présenter len nak ñu défé genre image bi yow ni nga ci mita woné wu mang dé invité ko sax nga woné yow no vidéo bi commentaire dal di partager kon fi né xewé télévision on va ñu dem ci début de vidéo bi rek tay dama ñew jussu wala nak ni def ré genre image yoyu c'est très simple ku ñu ko dañ défé rek ni ñew dug Google taper Bing voilà mo nek ni ñu taper Bing dañuy dug Bing site officiel bi légui bu ñewé dañuy ñew fi ñu bind image ñu ñew image ñu créer voilà légui ñu fi nga xamanteni ci mo ñu wara générer suñu image image bi nak ñu ngi générer image bo xamanteni ci ñu souhaité Ramadan Mubarak nak ñu mëna def ba am image bobu à travers Bing c'est très simple dama ñëw won leen ko fi sama borom ñom ñu ngi gis ni créer une image réalisée en 3D gis nga ma détail lepp nga xamanteni ci mom la bëgg image mën ko dama ñu ko mu tek lu ko ci wolof pour mu gëna gaw dama ko dama créer ben image bo xamanteni 3D lay nekk mais ben musulman en noir tok ci ben 16 bo xamanteni ci wara sol ben jalabe ak dal yo xamanteni ay dalu basket tak ay ver yar qur'an kamin manam kamin ci loxo bi mom xale bu goor bu tok ci 16 dina xol a côté wala ci kanamam legui arrière plan bi ci ginnaw dañuy def Ramadan Mubarak mu ngi gis ni ma sélectionné lañ ko wala mo wara nek normalement ni nga xamanteni ci moy derrière wala ci ginnaw legui ni wara mel mu waxo Ramadan bi ni wara nek en gros caractère manam majuscule la wara nek ci ginnaw legui day nek ni nga xamanteni ci day amalé ci mur lay nek day am ak les d'éclairage en blanc mais waru am ni nga xamanteni ci moy ombre boko déggé moy takndir da tamit dafa wara amalé effet ni nga xamanteni moy jaka voilà donc lool yépp day nek ay effet yo xamanteni ci moy harmonie ni nga xamanteni ci moy image legui lu ñu ko lacc day dañuy sélectionner image texte bi contrôle a ñu def contrôle c deug bu ñeex ñu dem traduire en français en anglais mais ñu ko bay en français deug ñu dara ñew bu ñew fi ñu dal di koy coller voilà deug coller nañ texte bi fi deug dañuy bind créer deug ginké mu ñuy créer image bi ni voilà mo nek ni votre image est créée par IA légui yakar na nak logiciel bi depuis won ngeen ko comprendre parce que def nañ ci ay vidéo yu bari yo xamanteni ci je pense que maîtrise ngeen ko legui gis ngeen ñu générer legui ñu xol image ñu générer gis ngeen ñu ko wax def nako Ramadan ñu nako mubarak voilà xale bu goor bu tok ci seed bi yor qur'an ci loxo bi xol ci kanamam gis nga lepp ñu nako arrière plan bi ñu nako Ramadan mubarak voilà legui yeneen tam da koy designer wat gis nga ñu ko wax tam def nako ba legui yonal qur'an bi yor li nga xamne def arrière plan bi ci ginnaw te effet djuma ji ñu ko waxon mo nek ni voilà mosquée bi mo nek ni gis nga effet djuma djim ko waxone indi nako fi bo xol mo nek ni voilà mo la def ni comme genre design indi ko ni ci ginnaw legui tak na verre voilà sonay dal lepp ni ko waxone indi nako te ni xol ay yeneen image voilà même chose legui design nako mais yep ni rewone design voilà gis nga legui bu fekkay tammi jigen ba soxla image bi c'est très simple ni def dañuy genn fi ni genné musulman bi nga def musulman voilà nga def o ni ñu modifier ko ci borom nabi voilà musulman ni def yok fi rof na def legui amna fi le garçon regarde ni def ngo def la fi rek legui bu ñu defé ni la fi minuscule voilà la fi voilà gis nga legui lepp nek na en féminine legui ñu defal contrôle a contrôle c di ñu wat fi ñu collé wat ko dal di am nga xamne mo ñu bëgg voilà lo rek ni sans def contrôle v légui bi pour gor lo won voilà pour gor lo won légui jigen ñu koy def légui jigen ñu soxla ressent rek mo nek ni gis nga ñu mu leen am sank fi lay nek à côté comprendre que ñu générer fi lay nek à côté voilà légui bo soxla waté da ngay cliquer rek mu indi lako légui ñu xolaat ba xam voilà légui gis nga def nako jigen
def nako jigen c'est tout simplement que da ngay changer li nga xamanteni da ngay conjuguer affaire yi en féminine rek personnage bi nga soxla rek voilà mo nek ni gis nga jigen devant nako jigen voilà gis nga ak caractère ni nga ci la jep ni nako ak li nga xamanteni si mo war ci image jep ni nako c'est très simple bo soxla tressage image bi nak yakarna xam nga ko tressage rek ngay beus automatiquement gis nga tressage na image bi c'est très simple ni rek ni defé li nga xamanteni moy genre image yi yow mi nga xamanteni si da ngay defar ay image di souhaité ni nga xamanteni moy ramadan mubarak mën nga ñëw fi defar ko sans personnage mën na bañ am nit nga jënd bind ko lu dul texte cassé wala bu neexé da ngay dina nit ni mu defar la ko texte cassé bo paré nak mën nga ko jël yëp ko illustrator wala photoshop tek fa sa logo wala genre ya xam lo koy defare mais ni mo gëna professionnel té tamit mo gëna rafet xamna nak kon fi la resité ngeen ci vidéo tay bi di len fatou aussi ngeen dougué di abonné chaîne bi di len wax aussi tamit ramadan mubarak di len joxat kon dig dajé ci bi len vidéo ci ngeen jëf.